salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax jëli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte dajawaat fii di sant yàlla mi sabab daje bi moom it mi couleur daje bi ak gis-gis bu commun bi nu am ci daje bi lenn rek ñor nu ñun ñëpp mooy nan la Sénégal di soppeekoo bin ci nekk nag ñu bari ay xale la naan gis ba xeeboon ñi ci at yin amoon jàppoon ni dañuy dof-doflu wala xamuñu fu ñu jëm wala sax ñu jàppoon nu benn mouvement urbain ay rappeur rek ñu mel noonu booba ñun dañoo nëbboon suñuy mag di leen di laaj xalaat ci suuf ñu ñuy jox ay orientation ndax ñooñu gën a xam réew mi ñooñu fi jiitu ñooñu gën a xam politique gu Sénégal ñooñu ci njëkk ñooñu gën a xam nan la àdduna di doxee mosuñoo taxalikook ñun nag mais dañ leen a nëbboon bañ leen a exposé di taataan seen i gis-gis ci lu bare ñu daan ñu jox ay xalaat fa tabarakallahu macha allah yow am solo ba tey jii ba dara desul lu dul conquérir réew mi ban ci jotee ñëpp xam na ni ndekete gone yi de ay mag ñoo nekkoon seen ginnaaw tey nag génne suñuy mag bokk na daanaka ci li jot moo tax kuréel yu bari ni magi Pastef te bat ji nekk seen coordonnateur organiser seen ndogu bu yanji bii am solo lool kilifa yu bare daje fi di relancer waat suñuy activité ndax mbir boo xeexee ba jot si da ngay xoolit nooy xeexee ba téye ko ñun conquérir nañ pouvoir ba jot si mais nan la ñuy téewee pouvoir yi te mu ànd ak liggéey te boobaa nag aucune main ne sera de trop moo waral daje yu mel nii ku nekk xam na ni kenn ku nekk si ñun mën ngaa ndogoo sa kër mais buñ fi dajee avec tous les sacrifices defuñu ko noonu rek parce que dañoo am jot amaana ñu fi nekk ñëpp kenn amul jot rawatina sunu papa yi heure bi waroon leen a fekk ci seen i nawaafil mais ñu bàyyi seen i activités yëpp ñëw toogandoo ak ñun donc ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci ñaanal di leen ci gërëm activité bi nag muy ndogu bu magi Pastef organisé mu nekk première édition bi donte am na yeneen yu daan am mais ci turu magi Pastef jàpp naa ni bii mooy première édition mu nekk une édition très réussie parce que permettre na mag yi ñu dajale fi kuréeli Pastef Yeumbeul Sud yëpp JPS baa ngi fi MONEP mu ngi fi MODAP mu ngi fi MOJIP mu ngi fi lépp luy kuréel boo xamante ni tey jii ku xool ñi fi nekk xam nañ du magi kese donc ñëpp daje nañ fi wuyul sunu ndijaay yi sunu papa yi sunu maam yi donc ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax à travers Yeumbeul TV bi nga xamante ne moo ngi ñuy filmer képp ku bokk Yeumbeul kontaan nañ ci yéen monsieur leen ñee bàyyi financièrement monsieur leen noo bàyyi ci ay xalaat monsieur leen noo bàyyi ci ay conseil ba moo waral daje bi xeex nan nag pour Sénégal te xam nañ ni teg nañ ko ci ay loxo yu wóor a wóor daf ñoo desee yeneeni combat te ñun ko war a dooree fii ci Yeumbeul te boobaa nag tey lañ gën a soxlawaat seen i xalaat seen i gis-gis seen i orientation yéen a fi ñu macha allah yéen a fi njëkk yàlla na gën a yàgg yéen ñu ko gën a xam te fi ngeen ñu teg ban jot réew mi bu ngeen ñu ci tegee ñu amaat yeneen défi yoo xamante ni dinañ ko téye très facilement donc loolu tey jii tawarkala loolu moo waral daje bi incha allahu rabbi dinañ ubbi léegi micro bi am ñun tànn donte ñëpp mënuñoo wax mais dina am ñenn ñun tànnat ñu wax ci turu magi Pastef wax ci turu jigéen ñi wax également ci turu JPS bi xam naa balaa ñoo sori rek dañuy tàmbali comme ci mois de mars lañ nekk sunu jigéen Fatou Bintou Coly mu wax ci turu képp koo xamante ne jigéen nga su paree incha allah rabi ñu continuer bu baax a baax waxtaan bi. ki nekk ak turam ak santam di rafetlu seen teewaay bi fii di nuyu suñu autorités yi ñëw maire Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord ndax tey ku lim rek juum ndax tey woote tey nit ñi wuy si la yombut ndax ñëpp xam nañ ne ci weer koor lañ nekk jot amul temps amut mais lii du nekkul li nga xamante ne lu doon guléet ñuy woote fii tey dama ñëw pour représenter jigéenu Pastef bu Yeumbeul Sud jigéen ñi moom mooy suñu taxawaay moom mooy jéem a booloo doon benn jéem a sukkali suñu réew jéem a xool nu ñu mën a développer ñun suñu réew surtout suñu gox fii mooy Yeumbeul Sud ndax Yeumbeul Sud ñëpp xam nañ li fi ne lu bari
moom daal moo nekkoon suñuy teewaay ñun ñëpp ñu def benn association pour jéem a développer dëkk bi daal. su ma amoon tey comme lu ma leen di ñaax mooy gën a takku liggéey ndax jigéen Pastef boo xoolee di nga xamante ne jigéen yi yaafus nekkuñ fi surtout Yeumbeul Sud jigéen yi fi nekk yëpp daan seen doole lañ xam te bëgg nañ lool góor yu ñu dooleel te malgré mag yu ñu jiite ñoom ñoo nekk di ñu dooleel ndax ku ci nekk ñaan nga yàlla tey am kilifa bi nga xamante ne moo nekk sa wet di la dooleel te boobu ba tey ñun ñoo ngi suñu ginnaaw ñoo ngi suñu kanam di ñu digal ñuy def di ñu jàppale ci yu bare. ba ñu jot nguur gi bi ñu jot nguur gi aussi ñu ngi ko jotee ci conditions yu difficiles parce que on a un solde héritier boo xam ne c'est scandaleux muy la situation financière du pays te ñëpp xam nañ ne les finances moom moo yore liggéeyu dëkk ñii bu leen neexoon ñu ñëw di situation financière bi ñu masquer les chiffres par chiffres yi yomb na masquer mais cëppaandaw ja fa mu lay yóbbu banqueroute la lay yóbbu on a vu la Grèce te Sénégal war nañu xam lan mooy banqueroute bu ñu fa demoon bu ñu fa yeggoon te ñii fa la ñu jëmoon heureusement yàlla dogal ñoom ñu jóge fi parce que banqueroute yow boo amee compte sa xaalis sa compte muy 100 millions pays bi bu nekk en banqueroute xaalis boobu da nga koy ñàkk loolu mooy banqueroute te ñi fi nekkoon foofu la ñu jëme woon heureusement ñu am fulla ñu am pas-pas am dignité am ngëm-ngëm ñu mel ni Sonko ak Diomaye ñu taxaw ànd ak ñun ñëpp ñu xeex ba jot nguur gi situation finance c'est scandaleux képp ku xam finance xam ne ñii li ñu fi bàyyi woon bu leen fi yàlla tegaatoon ci musiba la ñu jëm heureusement ñu ñëw donc li ñu war mooy ñun ñu booloo jéem a soutenir projet bi il faut ñu jàpp ci projet bi soutenir ko parce que situation bi dafa difficile mais quand même ñu ngi parvenir quand même à gérer l'essentiel donc il nous faut une certaine patience te man gëm naa ne am naa yaqin que ne réew mi ci kanam la jëm comme tous les Pastéfiens man ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ñu gëm projet bi gisuma kenn ku ci en arrière ñëpp dañu am espoir te espoir bi c'est permis parce que réew ñi ko yor am nañu croyance am nañu xam-xam am nañu dignité et puis ay nitu dëgg lañu nëbbuñu ñu dara nit nag bu la jiitee nëbbu la dara jub war nga mën am yaakaar ci moom donc suñu yaakaar yàlla bu mu tas yàlla na ci yàlla jàppale waaw réew mi tamit comme bi mu ngi fi découvrir nañ pétrole baa ngi fi ñu ngi commencé exploiter temps yii jot nañu benn tanker boo xam ne mu ngi jóge ci pétrole Sénégal bi ça raffiné na ko bon bien que mënuñu traiter brut bi à 100% noonu mais il faut ñu def ay mélange ak importation parce que brut bi dafa nekk brut bu diis c'est lourd quoi le brut du Sénégal est un brut lourd et puis dafa am soufre bon te ñun aussi ñi fi nekkoon ñoo waroon anticiper sur les installations parce que il fallait que ñu am unité de désulfuration mooy unité boo xam ne dafay laver la soude c'est-à-dire soufre bi nga xamante ne moo nekk ci pétrole bi bu ko laver doon nañ mën a traiter à 100%. dafa ñu investissement yi ñu waroon def moo tax brut bi mënuñu ko traiter à 100% mais ñu ngi ci jël bon au début daf dañ noon 80% brut Sénégal 20% brut Nigéria moom la ñu wax ERA parce que brut lu mu gën a woyof rek gën a baax lu mu gën a manque soufre aussi gën a baax parce que dañu tënku ci ay spécifications yoo xam ne c'est international parce que dafa am produit muy essence muy gasoil spécification yi dafa am point yoo xam ne waroo ko dépasser comme par exemple ñu ne la teneur en soufre max bi 0,3 la donc boo demee ba 0,4 wala 0,50 yaa ngi jalgati norme internationale yi quoi loolu moo tax mënuñu ko traiter à 100% mais quand même ñu ngi koy traiter par pourcentage même présentement nii sax bon li ñu njëkk a traiter am na tuuti ay kii ba finalement yokk nañu pourcentage bi 50 ERA la ñuy def 50% brutu Sangomar bi quoi mais quand même ak perspective yi ak par exemple SAR 2.0 bi
mooy investissement yi nga xam ne war nañ ko def si beneen raffinerie boo xam ne dina répondre aux spécifications internationales dinañu permettre ñu mën a traiter brut bi à 100%. comme bu am solo la daal loo xamante ne heureusement mu tombé si ñun parce que or bi gis nañu li doon génn kenn xamul fu mu jaar te vraiment macha allah waa ji nekk directeur kii bi comment dirais-je tur bi naka laa di la ah ki yore or bi or bi ngañ Demba Touré actuellement nii gis naa temps yi lëkkaloo na ak benn société pour le raffinage de l'or or bi brut bi lañ doon jël or brut bi di ko jël di ko exploité léegi créé nañu pour bëgg a traiter biir brut bi fii au Sénégal ñuy am or brut parce que dañ leen koy jaay moins cher mu génn bitim réew ñooñu traité ko andiwaatuñu ko dañu ko jaayee cher léegi bu ñu amee usine de raffinage boo xam ne mooy raffiner or bi là c'est un plus donc en tout cas il y a de l'espoir pour que réew mu jëm kanam donc ñu ngi leen di encourager vraiment di wax nit ñi nañ jàpp ci projet bi gëm ko te xam ne ñi mu nekk seeni loxo ñu jub lañu te jub moo am solo parce que nit xam-xam boo mënti am mën nga maîtriser xam-xam yi ci àdduna bi yëpp mais bu àndul ak njub amul solo te ñun loolu moo ñu daloon ak ñi fi jóge donc ñu ngi ñaan daal vraiment yàlla na yàlla jàppale ñu ba nga xamante ne ñun fi ñu bëgg projet bi jëm fa ñu yegg fa te incha allah dinañ fa yegg waaw ngeen baal ma xa ok. bon salaamaaleykum mbokki Yeumbeul Sud ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu tous les membres de Magui Pastef te coordonnateur Abdoulaye Badji jiite ko mu nekk mag bu am taxawaay di nuyu suñu kilifa yi fi toog yëpp macha allah lii dafa rafet section communale bu Yeumbeul Sud suñu demee ba suñu ay kilifa suñu ay papa am initiative bii nii di ko xalaat ci weeru koor nga xam ne weeru solidarité la weeru social la weeru yërmande la vraiment ngeen am initiative yi ci âge bi ngeen am vraiment dañ ciy kontaan bu baax a baax te wax naa ko léegi nee naa ñun suñuy ay référence yéen la parce que yéen ñu jiitu ci politique yéen ñu jiitu ci ay jamono yoo xam ne Sénégal traversé na ko ma joxe fi exemple de Mamadou Dia yéen a ko fekkee yéen a xam Mamadou Dia posture bu mu amoon ci système politique Sénégal donc loolu noonu ñun dafay baax ñun ndaw ñi ñu mën a référé wu ci yéen comme référence léegi suñu déggee suñu papa ji lu mu wax ci wàllum xam-xam lu jëm ci pétrole ak ci gaz vraiment daf ñuy ñaaxaat rek ñu war a gën a utiwaat xam-xam ñun ndaw ñi pour mën a diriger réew mi fii nga xam ne tudd nañ ko muy vision 2050 bi fii ak 25 ans donc man kàddu yu ma yëkkati rek kàddu la yoo xam ne kàddu cant la parce que Yeumbeul Sud dafa nekk une commune de référence dans le département de Kër Massar ñu yàgg a def ay activités yu am solo ñu bokkoo ko ak ñi nga xam ne ñoo ay responsable commencé ko ci coordonnateur Seydou Diallo neewu fi dafa nekk mission di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi mu am en même temps son adjoint Mass Nia nga xam ne moo ngi fi et tous les responsables yi nga xam ne rek ñoo ngi fi waa Mujib responsable des femmes Assou Ndiaye neewu fi mais quand même di wax ni rek que tey li ñuy def lu inclusive la loo xam ne ñëpp tey booloo toog bokk benn bés boo xam ne dañ ciy def ndogu waxtaan sottante ay xalaat ba ñu gën a wóolante gën a am confiance ci li nga xam ne la ñu bokk muy le projet de Pastef te état bi fi nekk le président de la République Bassirou Diomaye jiite ko ànd seeg son homme de confiance le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne c'est le rempart du projet moom moo taxaw nekk le défenseur du projet en premier lieu ñun nag ñu soog a ñëw jokk ci kon loolu noonu dafay am solo moo tax am na loo xam ne ñun war ñu ko réeree mbir tey Pape Amary wax na ko situation bi réew mi toll ak jafe-jafe yi mu am ak yaakaar ñun bu ñu am ci réew mi ba ñu mën a yóbbu réew mi fu sori ba mun koo suqali dafa laaj sacrifice dafa laaj temps te soo xool ñun daanaka ndaw ñi man mii nga xam ne maa jiite ndaw ñi au niveau du département jootu bi yëpp liggéey la mais liggéey nag mënuñu ko am ci benn situation boo xam ne tey jafe-jafe réew mi toll na foo xam ne vraiment c'est indésirable dafay métti trop peut-être ñi war a jël ñuy xëy
mu yomb leen dafay metti parce que si situation bi toll parce que dette boo xam ne dépassé na le seuil bi nga xam ne UEMOA wax na ko jàpp naa ni loolu dafa metti ñi nga xam ne ay directeur lañ ñi nga xam ne tey état en tant que tel li mu war a def si liggéey ndaw ñi mu def ko ci da xaw a jafe mais malgré effort yaa ngi am moo tax message boobu noonu dafay baax ñu koy jàllale di ko xamal ndaw ñi di ko xamal la population surtout la jeunesse d'une manière générale ñu xam ne réew mi dafa nekk situation bu métti mais malgré tout ça ay effort moo ngi am parce que nguur yi ñoo ngi koy def donc ci biir loolu damay jàpp ni rek tey lii ñu boole nii dafay nekk occasion yoo xam ne dañ ciy mën a waxtaan mën a joxe ay messages yu am solo yoo xam ne dafay jëm ci ndaw ñi jëm ci mag ñi surtout yéen ñi nga xam ne yéenay suñu ay kilifa am initiative bii nii parce que sensibilisation bi ci yéen lay gën a jàlle parce que yéen a nekk ci biir kër yi soo xoolee xabaar sax ñu koy yéen a koy gën a déglu yéen a ñu mën a xamal lu bare bari ci yenn points yi donc vraiment ñun am nañ contentement bu rëy di wax ni lii relancement la parce que yàgg nañ ci Pa Amady wax na ko léegi dañoo war a gën a taxawaat relancer waat suñuy activité politique ñu exercer le pouvoir comme il faut kenn ba ñoo divertir parce que manipulation bi dafa bari désinformation bi dafa bari léegi nag ñun lan moo war a doon suñuy taxawaay ginnaaw bu ñuy xeexee ba jot ci nguur parce que xeex nañ ba jot ci nguur am nañu ci ñàkk seen bakkan am nañu blessé am na ñoo xam ne seen liggéey ñàkk nañ ko ci donc nan la ñuy def ba relancer waat activités yi nga xam ne tey dañuy permettre ñu mën a accompagner le projet loolu nag dara mënu ko lu dul li nga xam ne Pastef da ko yàgg a woote muy le don de soi pour la patrie parce que parti bi léegi dafa commencé di dem ba nit ñi fàtte sax ñun lan moo suñu slogan lan moo suñu ay credo parce que ku ne don de soi pour la patrie mooy da ngay joxe sa bopp ngir réew mi est-ce que ñun tey ñoo ngi ci dynamique boobu ba léegi loolu dafa am solo moo tax foog ñu koy fàttali les militants et les sympathisants ñu xam ne ñun jëluñu nguur pour nguuru mais dañoo jël nguur pour satisfaire la population mais pour satisfaire l'intérêt général donc man du ma guddal juste tey xew bi du suñu xew mag ñi la waaw dañuy waaw comme que xew mag ñi la dañ ciy barkelu rek di ñaan yàlla defal ñu jàmm. Le coordinateur Ablaye Badji, une personne qui est très chère au parti PASTEF, d'autant plus très chère au parti PASTEF, il m'est très cher parce que de son invitation ci laa ñëw wuy si parce que une personne qui est particulière à moi. Mais diggante boobu aussi j'ai une particularité avec la section Yeumbeul Sud di nuyu le coordinateur section Yeumbeul Sud docteur Seydou Diallo di ko gërëm bu baax en même temps coordinateur département de Kër Massar bu Pastef Kër Massar particularité boobu nag ma am ko ak responsable yi fi nekk yëpp bi ma sosoo ak ñooñu ma am particularité bi fi nekk ak ñii ñëpp. loolu moo waral sax sañ-sañu coordinateur di ma invité di insister ba démb ba sax mu ngi ci wax ne que bëgg naa la gis sama xew-xew te xew-xew nag du bii mooy la première mooy assisté xew-xew Yeumbeul Sud. Yeumbeul Sud particularité bi mooy dans l'éthique de l'animation politique du parti au niveau du département dañu am benn particularité bi nga xam ne dafa feeñ boo xamante ne soo bëggee taxaw parti bi bëgg ko jëmmal rek mun na détaché wu ak ñoom. ndax li parti bi soxla en majorité nul n'est parfait mais ñu ngi ci ndax kuy defal parti bi ak boo bëggee parti bi faw nga ànd ak ñoom ndax lu ñu sos sumb ko day méngoo ak charte ak doxalinu parti bi donc particularité boobu lañ Yeumbeul Sud am ñu naw leen ci trop di ci assister bëgg toutes les communes du Sénégal mel ni ñooñu ndax aussi bokk am na ñu mel noonu quand même. léegi loolu moo tax ma wuy si fi di nuyu Lamine Diallo bi nga xamante ne mooy coordinateur GPS département balaa mu nekk toogal fii GPS Yeumbeul Sud di nuyu monsieur le maire Mass ni ma àndal ñëw monsieur le maire aussi Pape Amady particularité bi maanaam li tax may teewee fi di gërëm jotaay gii comme ni ñu ko waxee Ablaye jotaay yu magi Pastef la animation du parti bi magi Pastef nag mu nekk aussi benn affaire bu symbolique boo xamante ne mën na ci def benn rappel jamono yi nga xamante ne aussi dañu amoon benn ascendance politique bu ñuy diaboliser parti bi parce que dañoo ne ay jeunes ñoo fa nekk yi nga xamante ne respecté wu ñu mag ñi
respecté ñu mag ñi dañuy saaga mag ñi comme ni ko Lamine Diallo waxee jamono yi Mamadou Dia fekkee ngeen politique Senghor fekkee ngeen politique keneen ak keneen mais organisation bi ngeen organisé ba ñuy sosal parti bi ne tax xale yi dañuy respecté ñu mag ñi ci la mag yi Pastef sosu def benn bouclier organisé wu plus que des organisations politiques yi ñu xamee woon ci yeneen jamono. Cette politique autrement dafa démentir la diabolisation bi nga xamante dañu doon diaboliser le parti Pastef ne xale yi fi nekk ci biir Pastef dañuy saaga mag ñi respecté ñu mag ñi ndeke ay mag ñu ngi ci biir Pastef gën a organiser di buux xale yi ci xelal xale yi li ñuy génnee sax ci biti ci mag yi lay jógee léeg-léeg mais il fallait que mag yi organiser wu ci kuréel mag yi Pastef ba ñu feeñ dem def conférence de presse ne ñun mag yi ñu ngi ànd ak parti bi ànd ak idée bii waxoon nañu aussi bëgguñu sëriñ yi bëgguñu daara yi bëgguñu leneen dañuy saaga sëriñ yi dañuy saaga lii organisation boobu jamono yi bi muy gën a metti la doomu daara juddu am sañ-sañ dem taxaw teg conférence de presse ni que ñun doomu daara ñoo xamante ne ñu ngi sosoo ci kilifa diine yi ñoo ngi ànd ak parti bi ak idéologie bi donc bu ñu fi toogee ngeen organiser ni par le biais de Abdoulaye il est normal ñu rappeler ban contexte ngeen juddu contexte bi gën a metti ngeen def kuréel au niveau national taxaw ni que ñun ak idéologie bi ñoo ci ànd ñu ngi ci biir kon tey jii ni organisation bu mel ni bu ngeen fi taxawee dañ leen di gërëm di leen sant parce que dans les moments les plus cruciaux vous avez pu décanter la situation parce qu'il y avait que la diabolisation qui était là-bas donc magi Pastef Yeumbeul Sud magi Pastef département de Keur Massar gàcce ngaalaama par le biais de Abdoulaye Badji donc maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu donc l'animation politique jamono yi ay jamono mag des fois sax du da koy bàyyee xale pour mu animer le parti mais fii dans le parti Pastef xale day woote jigéen woote mag woote kon ñu ñëwee wuy si leen ni lii yéen a ko woote organiser invité ñu ñëw toog ñu fa ñëw kii kon on a pour donner cette reconnaissance au niveau du parti d'autant plus que vous avez vu clair que la politique actuelle du gouvernement actuel dans la vision 2050 bi nga xamante ne Diomaye moo ko lancé avec le président Ousmane Sonko mu ngi tegu boo xamante ne même boo xoolee sax l'opposition ils n'ont pas la matière à s'opposer ils n'ont même pas la matière à s'opposer ils n'ont que des injures actuellement c'est preuve à l'appui dans les plateaux récents ils n'ont que des injures et des calomnies dañuy taxaw flagramment di saaga parce que là ils n'ont pas de matière à s'opposer kon nous avons porté quelque chose bi nga xamante ne fii ba 2050 kenn du ci am gàcce bu ñu tegee si moom qu'est-ce que nous demande de leur accompagner cette politique gouvernementale bi nga xamante ne kuñ ci soxla ku ne tu auras une pierre d'édifice à le mettre kuñ ci soxla ku ne rek fu ñu la soxla tu auras une pierre d'édifice à le mettre parce que lan la kon da ngay naan man qu'est-ce que je vais apporter à cette génération future ku ñu wax da nga dem retraite nga taxaw temb xalaatoo sa bopp say sët ngay xalaat moo tax nga ñëw taxaw li ngeen def nii xalaatal leen ko seen bopp seen sët ngeen xalaat donc lan ngeen di def pour seen sët ñun tamit lan la ñuy def pour suñu njaboot donc dañoo tase ci loo xamante ne c'est le positif bi nga xam ne moom mooy déclencher le Sénégal déclencher waale l'Afrique nous savons tous que l'histoire de l'Afrique dafa sombre benn côté dafa xaw a métti mais nag xam-xam rek mu ngi Afrique à contexte lañ koy déclencher contexte lañ koy exploser xam naa ni jamono génération bii avec ce projet là dina joxe un exemple à l'étendue de l'Afrique noire tout entière te ku nekk bu ci référé wu l'Afrique va se déclencher incha allah rabbi. maa ngi nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp di leen baal donc wax ji nag xam naa ne du bari parce que yóbbante la parce que xam naa bi ñu fi nekkee ba léegi yàgg na te am na ñoo xam dañu war a ñibbi ji fu sori gannaaw ba ma nuyoo kilifa yi fi toog yëpp ku ci nekk ma jox la wàccuwaayam te ñuy sant ak di gërëm kàddu yi ma yëkkati nag yóbbante wu coordonnateur Seydou Diallo la parce que amaana moom bu fi nekkoon tey moom mooy wax à ma place parce que yàlla dafa dogal Pastef Yeumbeul Sud benn bopp la benn entité ginnaaw bi mu amee ay mouvement yu bari Maggi JPS Mojib Modap et tout yàlla dañu dimbali ñun dañoo nekk benn bi mooy buñ la seppee ni yow la rek yow la noonu la ñuy doxee te
sunu parti daf ci am benn lettre bu tudd F muy fraternité te loolu dafa nekk loo xam ne tey jii nii moo ñu unir ba léegi mooy ñu dimbalante sunu biir di jàppalante sunu biir mais ñu nekk benn nag mooy ñi ngay nekkal tout le temps wala ñi la jiite hiérarchie ñu koy respecté maanaam ku ci nekk nawloo sa morom ndeem sax mën na la mag parce que tey jii nii ñun bu ñu nekkee ay coordonnateur da ngay gis même les magi Pastef dañuy jox cëru coordonnateur même bu fekkee suñuy tonton lañ donc loolu wax dëgg yàlla lu ñuy rafetlu la yàlla dafa dogal nag dafa nekk mission mais mu ne lu muy rafetlu activité bi nga xam ne magi Pastef def na ko je pense que raar na cadre bu mel nii di am ndogu yi ñu def yëpp jàpp naa ni wax dëgg yàlla ndogooguma sunu kër nag yëpp damay génn di ndogu ji rek maag Lamine Diallo ànd ndogu nañ ci Kër Massar gépp ndogoo nañ fa mais yi ñu jaar yëpp bii moo ñu ëppal solo pourquoi parce que dafa réuniraat famille bi yëpp famille Pastef Yeumbeul Sud la réunir et pourquoi c'est important mooy cadre yu mel nii un débat intergénérationnel pour ñu am ko dafa xawoon a jafe nga am mag yi am JPS am middle bi loolu lu xaw a jafe la parce que dajale leen ñoom ñëpp des fois day xaw a metti moo tax Seydou nee na mu ngi gërëm magi Pastef yëpp di jël gërëm bi di ko teg ci loxo doyen Badji Abdoulaye nag dafa nekk sunu mag yàgg ak ñun mais mu nekk mag mu yaru mu ne mag mu yaru mooy mag sax dafa yaru gaa mais mag mu yaru mooy dafa nekk ci ñun ba pare wanuñu ni moom moo ñu mag dafa ñëw ànd ak ñun ci lépp buy def benn affaire même des fois bu méttee mais daf lay jël ci suuf demander la est-ce que xalaatoo ni lii buñ ko defoon nangam ak nangam donc loolu noonu dañ koy témoigner ci say ñi ngay àndal muy magi Pastef mais également ci say mbokk yi nga xam ne ñu ngi toog fii nii di la ñaanal yàlla gën la dëgëral mag ñi fi nekk ñëpp mais aussi tamit yàlla yokku leen beneen bi mooy Seydou daf ñu woo ci autour de l'essentiel mooy nañu gën a booloo pour que projet bi ñu xam ni nit yi amuñu solo c'est-à-dire masse ñuy tudd masse wala ñuy tudd Lamine Diallo wala ñuy tudd Dia Diallo amul solo li am solo mooy par exemple actes yi nga xam ne moom la ñuy def te muy amal njariñ population bi ñun bi ñu sonn fii nii xalaatuñu woon ni dañu am poste wala dañuy am nomination wala dañuy nangam parce que am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñu ngi woon ci xeex bi tey dañoo ñàkk seen bakkan am na ñoo xam ne ñu ngi ak ñoom ci xeex bi ba léegi seeni plaie ñu ngi koy gis je peux citer un exemple boo xam ne fii la dëkk muy Fodé mii toog fii kii ngeen gis nii bu toog nii ñaari bal lañ ko dóor ci tànk bi affaire yi méttee te ci këram la buntu këram lañ ko fekk dóor ko ñaari bal ba léegi séquelles yaa ngi fi nii wérul carrément mais activité bu am kenn du ko fa jiitu kon loolu day wane benn élan de patriotisme bu nekk ci moom benn sens de responsabilité bu élevé te ñun loolu lañ soxla dañ ciy waxtaan chaque jour ak Seck ñu ni amul lu ñuy précipité wu amul lu ñuy yàkkamti dañu lutter 10 ans pour jël un pouvoir donc dañ fas yéene ñaan yàlla toogaat fi 50 ans pour defar am réew nag mënuñu ko def en 1 an ou 2 ans ou 3 ans mënuñu defar réew aussi tamit première année ñëpp am liggéey wala première année lépp defaru mënul nekk donc foofu la ñuy ñaanee plus de tolérance plus de patience et tey projet bi au niveau central li muy mag ñi nekk au niveau local buñ ci jàppul du dem parce que aussi tamit développement nekkatul lu vertical mais dafa horizontal te anglais yi dañuy wax ni mbir mi léegi dafa war a jóge ci suuf dem ci kaw moom la ñuy wax ni from the bottom to the up donc ñi nga nekk au niveau local pour man ñoo gën a war a gën a rayaat seen bopp ñafe pour que mbir yi mën a gën a dem ci loolu nag comme ni ma ko wax du ma guddal damay tëj le 26 incha allah yàlla def na dañuy def clôture ndogu au niveau du département mais incha allah Yeumbeul Sud lañ ko bëgg a tëjee le 26 place publique bi incha allah merci grand jam te boobu nag wax dëgg yàlla ba magi bëgguñu kenn jiit leen fa parce que benn conférence lañ fa bëgg a def mais bu ñu defee conférence ba dinañ def ndogu nga xam dinañ am ay partage suñu biir B2B waxtaan saafonte pour que au moins suñu lendemain yi di ñëw incha allah ñu xam ne wax dëgg yàlla lii ne suñu kanam moo ëpp wax dëgg yàlla calomnie yeeg injure yi bu ñu ko déglu quoi
parce que gars yi li ñu def lu metti na yéeme na trop ba loolu sax instant bi feragul ñu bëgg ñu si tegalaat loo xam ne da ngay ree ba sonn donc bëgguñu par exemple njariñ bi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy def di feeñ loolu moo tax tey jii nii ñuy def seeni calomnie yeeg yu demee noonu mais pour man loolu li nga xam ne tey jii nii moom moo koy dóor mooy actes yi ñu koy fësal ñun ñi nekk fii ñoo ko war a fësal lépp lu baax loo xam ne nii gouvernement bi mu ngi koy def ngalla nañ ko fësal nañ koy wax parce que foofu lañ tollootuñ ci ay guerre tollootuñ ci ay xeex mais c'est des moments de paix pour que Sénégal fu mu toll nii dem fu sori donc foofu laay tëjee Seck di jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp di leen baal di wax. Le délégué de quartier monsieur Sané mu ngi noonu di toog voilà koo xamante ne ku am taxawaay fii ci quartier bi ñëpp xam nañu taxawaayam quoi Lamine Sané mu ngi noonu quoi voilà donc ñu ngi lay nuyu au nom de Pastef yëpp ñu nekk fii quoi nuyu Noa Koli boo xamante ne mu ngi fii avec 2 casquettes Noa Koli en tant que adjoint au maire de Yeumbeul Nord Noa aussi représentant de la coordination départementale parce qu'il est l'adjoint de Seydou Diallo donc maa ngi koy nuyu bu baax nuyu aussi Massamba Diop Niang boo xamante ne tamit moom tamit mu ngi fii avec ñaari casquette il est l'adjoint au maire de Yeumbeul Sud il est en même temps l'adjoint de Seydou Diallo def na témoignage Massamba Diop Niang je vous dis que Seydou Diallo n'est pas là mais il est là voilà parce que vous êtes là parce que Noa est là aussi voilà donc nuyu aussi en tout cas tous les responsables des cellules ñu nekk fii voilà jox nuyu bi la coordonnatrice de la cellule d'Afia mooy madame Diallo voilà qui comme encore Momar Seck non l'autre là Amari Seck def na témoignage bu am solo madame Diallo mooy jigéen bu mën a góor waaw j'en sais quelque chose jigéen boo xamante ne taxawaayam moo mën góor yu bëri voilà moom ñu ngi koy féliciter ñu ngi koy encourager ne leen vraiment ñun magi Pastef fii kontaan nañu seen teewaay bi kontaan nañu seen teewaay bi parce que comme l'a dit la représentante des femmes temps bi dafa xat voilà surtout on est au mois de Ramadan ce n'est pas facile nga dajale nit ñi nekk fii quoi kon lii moo wone seen engagement mais moo wone aussi esprit de solidarité moo tax ngeen di ñëw malgré tout nuyu aussi j'ai failli oublier mon frère Momar Thiam boo xamante ne moom c'est un responsable de Pastef moi je le dis parce que lu muy def Pastef lu mu def li ma gis moom ak man Amari Seck wax na fi def na témoignage mais am na loo xam ne gisu ko loo xamante man mii maa ko gis moom ak man def nañu liggéey bu am solo fii di canaliser jigéen yi dëkk zone bi ñu yóbbu leen ci oto yi pour dem voter kii def na ko moom ak man donc ñu ngi lay remercier yow tu n'es plus dans notre parti tu es de Pastef man signé naa ko tey quoi vraiment di wax leen magi Pastef kontaan nañu te magi Pastef sera toujours à vos côtés Lamine Diallo voilà moom peut-être caméra bi moo tax gisuma ko voilà un élément boo xamante ne non le département am na ay éléments on a une JPS boo xamante ne très dynamique JPS bu nekkee très dynamique on le doit au coordonnateur Lamine Diallo boo xamante ne actuellement il est comment dirais-je chargé de mission à la présidence de la République lu mu mérité la c'est un jeune très engagé c'est un jeune boo xam ne am na xam-xam mën na wax dafa mën a wax dafa mën a encourager même ñun mag yi man JPS un jour comme Papali mus na ma wax boo xamante musuma ko fàtte toujours dama koy rappeler ci réunion magi Pastef mu ne ma yéen ay mag yoo xamante ne moi je déclare que vous êtes membre de la JPS parce que ni ngeen doxee
vous êtes toujours à nos côtés à chaque fois fu ñu dem vous êtes à nos côtés ma ne ko Lamine Papa Ly nous serons toujours à vos côtés parce que nous c'est ça notre devoir en tant que mag yi boo gisee loo xamante ne loolu moo baax pour réew mi yow mag yi am nga devoir waroo toog di xool jeunesse kese donc loolu moo tax Massamba wax na ko fii nañu continuer jàpp ci projet bi hier on s'était battu pour en tout cas accéder au pouvoir tey ñu ngi pouvoir bi léegi suñu devoir bi mooy en tout cas protéger le projet xeex ba projet bi ak te ñun on a tout parce que le parti a eu l'intelligence d'avoir toutes les représentations dans le parti bi kese moom ngay gis am na mag yi man c'est la première fois ma dégg mag yi dans un parti doomu daara dans un parti comme à l'Assemblée on voit toutes les représentations mu parti bi rek moo ko am donc lu ñu am non on est confiant donc nañu continuer de défendre parce que ceux qui sont en face de nous xam nañu seen intention mooy déconstruire lu ñu nekk di construire ñoom ñoo gën a xam ne le pays est dans la bonne voie mais ils font tout pour s'opposer voilà ils font semblant s'opposer en tout cas vraiment man je vois que mënuñu ko c'est peine perdue nañu continuer jàpp ci projet bi rek nañu continuer avec les actions sociales comme ces actions là nañu continuer vraiment je vous dis que ñun mag yi nous serons toujours avec vous je vous remercie.